waaleykum salaam. maa lay nuyu di la ziar di nuyu tamit téléspectateur ak téléspectatrices su Amine TV yëpp. comme on a l'habitude à le faire à chaque fois parce que ñoom ñu am solo lañ. parce que nit ki booy wax te dégluwuñu la je crois que li ngay wax du am njëriñ. moo tax dafay am solo à chaque fois ñu leen di bàyyi xel di leen yëgal ni bàyyi biñ ñuy bàyyi xel lu sedd la ci suñuy xol maanaam lu ñu neex la tamit. waaw mu nekk tamit bonheur boo xam ne dañ koy partager par rapport ak njëriñ yi nga xam ni mu ngi jëp ci interview yi ak ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sekk ak ñoom. jërëjëf encore une fois. dossier bu tàng jër te diis nga xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar depuis presque 2 ans muy crime de sang yi nga xam ne dox na fi diggante mars 2021 ak 2024. audition yi ubbeeku na. yow Sénégalais yi liñ ciy xaar ak liñ ci bëgg jàpp nga ne dina aboutir. waaw par rapport ak dossier boobu je crois que lu am solo la xaw na sax yéex d'ailleurs ubbi bi nga xam ne ubbi nañ dossier boobu xaw na yéex parce que man je me suis toujours dit que ni premier acte bi nga xam ni moom la nouvelle autorité yi waroon poser loolu la waroon doon parce que ñoom dañu ñëw ñu ne dañuy def loo xam ni changement lay doon ki di changement nag di rupture wax une autre façon de faire boo xam ni dafay wuuteeg li fi nekkoon parce que tamit suñu continuer woon li nga xam ni moo fi nekkoon loolu dafay mel ni système bi dañ na mais jëmm yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey comme am na jëmm yu bees yu ñëw ñu incarné lu bees loolu nga xam ni ñoom incarné nañ ko tamit war na feeñ ba population bi yëg ni ñii li tax ñu def changement am na njeexital am na aboutissement par rapport ak loolu nag dossier judiciaire bi daf si am solo parce que il faut que ñu koy fàttaliku bakkan dafa fort yàlla dafa am estime bu rëy bu mu am ci doomu aadama moo tax tuur deretu benn nit rek ci kaw suuf ëpp na waxatuma laaj nga rey 80 ak lu ko topp lu ëpp ci ay nit loolu je crois que waruñu ko bàyyi mu sedd noonu moo tax sénégalais yi li ñuy gën a xaar ci bilan ci régime bi nga xam ni mooy soog a fal je crois que sur le plan judiciaire la ñoom buñ ko comprendrewul tamit à chaque fois peuple bi dina leen ko rappeler parce que comme on l'a dit plus de 80 personnes sont tombées ci loo xam ne ay bavure policier la ci loo xam ni ay nervi ñoo leen ko def lépp nag aju ci bëggoon défendre nguur goo xam ni yàlla tuddoon na ni jeex na ñu forcé ba musiba yooyu am kon ginnaaw bu régime bi changé ginnaaw bi ñu amee ay autorités yu bees pour rendre justice à ce peuple qui s'est battu corps et âme depuis événement 2021 ba léegi je crois que meilleure monnaie bi ñu leen mën a rendre mooy ñu ubbi dossier yooyu képp koo xam ni inculpé nañ la si wala tudd nañ la si ci responsabilité boo xam ni am nga ko si ñu jéem ko situer jéem ko établir ba nga xam ni coupable yëpp ils seront jugés ils seront sanctionnés par rapport à la législation actuelle ci li nga xam ni ay crimes de sang la je crois que loolu njukkal la bu ñuy delloo sax peuple bi moo tax bu ñu ubbee dossier yooyu ñu yëg ko dafay nekk loo xam ne lu sedd xol la lu ñu neex la xam ne tamit mënuñu woon séntu lu ëpp loolu ci ñoom. ñu gis ne état précédent bi seen coow bëri woon na lool ba dala doon jaaxal sax mais ñu gis ne depuis que audition yi commencé ak Cour des comptes yeeg yu demee noonu ñu ci bëri ñu ngi mel ni ay kaña diggi bëccëg nga xam ne day mbëkk fu ne pour jéem a échapper. loolu jaaxalu la ni ñu taxawee woon démb doon coow ba mbir yi da nga doon ne ñii am na fu ñu téye mais nga gis ne temps bi dafa changé ba ñu ngi daw fenn kenn ku nekk yaa ngi daw di ut foo làqu. boo nekkul ci dëgg sa fit du toog te ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi def nañ fi njombe yoo xam ni buñ ko waxee buñ ko waxul xam nañ ni tooñ nañ askan bi xam nañ ni yoreel nañ askan bi loolu nga xam ni ñoom moom la ñu def te ku tëdd wéer sa bopp ci njegenaay li nga def xam nga ko li nga deful xam nga ko mais nit bu demee bay daw pare pour génn réewam ça veut dire que ni xam na ni amul argument yu solide yoo xam ni en cas de procès mën na défendre boppam bu ñu naxante suñu biir fee yi ñu ngi fi
ay rapport ñoo leen inculpé rapport yoo xam ne sax yu si bëri régime bi defu ko ci seen régime la woon ñoom mais dafa nekkoon rapport yoo xam ne dañ ci bësoon loxo nanguwuñu ko woon publier parce que dañ doon protéger ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régime bi comme situation bi changé na ay nit ñu bees ñëw nañ génnee rapport yooyu publier ko mu war a ubbi ay dossiers sur le plan de la justice ñi nga xam ne ils se sont sentis coupables sentir na ne am na lu ñu def te bu yoon àddoo bu procès ubbeekoo ñoom dinañ gis ni seen i mbir dina lëj ñooñ ñoo commencé di ut ay pexe pour génn réew mi mais je me dis que ni peine perdue la parce que maanaam Sénégal adduna bi du moins ñu naan petit village planétaire la actuellement mën nga daw ba yaakaar ni yaa ngi si jàmm mais réew yi am na convention yu ñu sekk yoo xam ni demande d'extradition am na te réew moo xam ni sekk nga ko moom sur le plan diplomatique bu sa nit nekkee foofu nga xam ni dafa def crime si réewam wala def détournement boo ko laajee de façon diplomatique mën nañ la ko indil si sa réew kon daw bi yëpp je crois que réere mbir loolu la mais bu ñu xamoon li nga xam ne noonu la adduna bi tëddee léegi dinañ toog seen réew ku ci yoon woo nga ñëw wuyu boo wuyoo boo amee argument yu la mën a disculper nga wax ko boo ko amul tamit li nga xam ne moom nga war a wàccool si wàllu yoon nga assumer ko jéem a nekk si jàmm nekk si réew pour man loolu mooy wax bi président sortant bi gis nañ ne fan yi mu ngi ruube état bi fi nekk nii actuellement nii ci ay sorties yu doy waar sax dem na sax bay jël ay pôle d'avocat pour jéem a lay ak di naan Jachim yi fi xewoon ak yooyu loolu faiblesse su état bi nga noo koy jàngatee faiblesse su état bi la wala. non man du ma ko jàngatee sax comme faiblesse. pour man autorités yi fi nekk ñi ngi def li ñu war a def mais moom ci boppam moo àndul ak sérénité moo àndul ak dal li tax àndul ak sérénité àndul ak dal ñi nga xam ni moom moo leen doon liggéeyaloo démb ñi nga xam ne ñoo doon jëf démb ci kilifteefam te ñu bëri ay rapport épinglé leen te moom mu yëgoon loolu jàppoon si teg ci tànkam ba nga xam ne ñooñu mësuñu leen inquiété ñu tudd ba tudd sax doomam si ay transactions yoo xam ne c'est à hauteur de milliards loolu moo jur instabilité bi mu àndal nii tey genre dafa nekk trop sur la défensive li mu ci jublu nag xam nañ ko mooy li ma waxoon keroog rek mettre en mal ñi nga xam ni ñoo fi nekk actuellement jéem a déstabiliser par des moyens yoo xam ni non orthodoxes jéem a déstabiliser liggéey ñi nga xam ni ñoo fi nekk actuellement mais je crois que loolu du ko mën parce que gis nga njiit bu la sa réew joxee nopp jox la bopp rek mooy li Khomeini doon wax bu la neexee doxantul ca marché ba sans garde corps parce que xamal ni sa peuple bëgg na la te peuple boobu mi ngi lay jàppale sànq yaa ngi may wax ni 2% moo leen topp mais est-ce que mën na 2% man je me dis que ni ñiy agité wu à travers médias yeeg yooyu matuñu 1000 personnes peut-être que ñañu doon alimenté démb di leen graisser di leen jox xaalis boo ci boolee ñooñu ñu mët une centaine de milliers de personnes fa la ñu yem la majeure partie des Sénégalais assume changement bi nga xam ne def nañ ko le 24 mars 2024 ba léegi ñu ngi accompagner projet bi ñu ngi défendre projet bi te mesures yi nga xam ne autorités yi bees yi ñu ngi koy jël ba léegi ñoom ñu ngi ciy ànd ak ñoom loolu moo war a dal xelu sénégalais yi xam ne fii dara yàqoogu fi xam ne fii amul dara loo xam ne mën nañ ko tiit ci li nga xam ni agitation la yoo xam ne mu ngi jóge ci Macky Sall wala ak ay ñooñam xam ni mënul yàq tarfatal ay ni ci li nga xam ne gars yi ñu ngi koy liggéey actuellement. maanaam bu ma nee faiblesse état bi mu mel ni tey en tant que président de la république bu bindoon tey lettre ambassade Maroc wala président Maroc ne ko dama am ex président sortant bu toog ci sa réew di jéem a déstabiliser sama dëkk soit na arrêté loolu wala parce que ñoom boo xoolee am na fi ay Maroc am na fi ay intérêt donc du nangu intérêt yooyu noonu mu am ñagas-ñagas digganteem ak Sénégal jàppoon ne président bu defoon loolu dina waaw loolu c'est dans la mesure du possible lu mën a nekk la mais man je me dis que ni balaa ñuy def loolu day fekk dossier judiciaire ubbeeku d'abord maanaam day fekk au niveau local fii ci Sénégal ñu am procédure boo xam ne entamé nañ ko boo xam ne dafay laal waaj parce que moom la muy def actuellement sur l'international mënuñu ko jàppee déstabilisation du Sénégal à partir d'un pays tiers dañ jàpp ni c'est un ancien chef d'État boo xam ne sur le plan diplomatique
am na ay connexion par rapport ak institution internationale yi ñu may ko occasion mu dem fa gars yi profité ci médias yi interviewé ko moom ci boppam mu ngi ciy profité di redorer waat image am mais je crois que ni li ko yóbbu Maroc moom xamoon na ni même jour bu demee ba ay poursuite am Maroc dina ko protéger parce que dafa am adduna bi réew yu mel noonu ay réew yoo xam ni mu amee ay paradis fiscaux nga xam ni mën nga sàcc say milliards dem sànni fa ñu dencal la ko am na réew yoo xam ni tamit ay réew la yoo xam ni dañuy protéger ay dictateurs tey Bachar al-Assad bi mu wàccee Russie la daw Ben Ali bu Tunisie bi mu wàccee Arabie Saoudite la dawoon Maroc ci dëkk yooyu la bokk dëkk yi nga xam ni dañuy fat ay anciens chefs d'État pour nañu rappelé wu kaaw Mobutu bi ko Kabila coup d'état foofu la daw fala sax gaañoo kon Maroc tradition boobu yàgg na fa mais man je dis aux Sénégalais de ne pas s'inquiéter nañu xam ni le fait que Macky Sall nekk foofu protégé wu ko ci benn procédure judiciaire boo xam ni ëllëg mën na dal ci kawam parce que mooy li ma waxoon sànq moom laay rappelé le monde est un petit village planétaire boo xam ni actuellement génn sa kër dem ci beneen kër taxul nga mucc lii tax nga mucc mooy nga def jàmm def salaam ba nga xam ni boo tëddee di nga nelaw waaw. mais maanaam bu ma nee Maroc mënut a protéger ex président bi parce que Maroc daf fi am ay intérêt yoo xam ne nii peut-être intérêt yooyu moo koy gënal mu protéger président bi. waaw loolu beneen réalité la beneen réalité la parce que dañu ne les états n'ont pas d'amis mais que des intérêts. xam nga tey am na relation économique yoo xam ne sekk nañ ko ak Maroc. boo jëlee Air Sénégal International presque pourcentage yi gën a rëy Maroc moo ko moom. ak yeneen investissement yoo xam ni sur le plan sous-régional Maroc mu ngi ambitionné gagner ay marché yooyu yëpp relation diplomatique bilatérale ak multilatérale moo ko mën a permettre mu atteindre objectif boobu parce que dafa bëgg a nekk leader sur le marché africain loolu nag li ko koy may mooy mu jubóog ak président yi fi nekk les présidents yi nga xam ne sont au pouvoir ñooñu ñoo koy gënal fuuf président yi nga xam ne wàcc nañ parce que ñi wàcc ba pare amalatuñ ko benn njëriñ su boobaa buñ koy xañ séjour am Maroc du doon décision bu Mohamed VI di jël pour xañ ko mais décision bu royaume du Maroc di jël la pour protéger et préserver ses intérêts en Afrique loolu lay doon quoi te loolu lu mën a nekk la